asalaamaaleykum mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen i xibaaru météo tàngaay bi nag dana wéy di fës ci biir dëkk bi ci bëccëg gi waaye bu ñu nee ba guddi nag jàpp bërset dana ami niir yu diis yoo xam ne dinañ ko nemmeeku ci yenn gox réew mi ba tax dinañ fa seetlu péex bu njàllee ci leeral xibaar yooyu le tàmbale ko ci image bi niir yi dana wéy di jóge biir géej dugg nag ci biir dëkk bi yëpp ci yenn saay nag ci guddi gi jàpp bërset bi danañ nemmeeku ay daanaka niir yoo xam ni dana xaw a nëbb asamaan si ba tax na dana xaw a féex ci gox yooyu le bu njàllee xool nag ci guddi tey gi la jëm nag ba ëllëg ci suba gox yooyu le mooy boor yi bëj gànnaar ak sow rawatina boor yi ndar ñi ngi fi xaarandi fukki degré ak juróom-ñett fukki degré ak juróom-ñeent ca Thiès muy ñaari gox yoo xam ne température yi foofu lay gën a dalee maanaam péex la boo xam ne day ànd ak nag ngelaw bëj gànnaar boo xam ne moo fi desandil péex bi ci gox yooyu le li des ci dëkk bi température bi dana xaw a yéeg dana dalee ci ñaar fukki degré ca Linguère ak Matam ñaar fukki degré ak ñaar ba ñett ci gox yu bëri ci réew mi ñaar fukki degré ak ñett nag ñu ngi koy séntu ca boru Kédougou température bi gën a kawe ñu ngi koy yaakaar ca ñaar fukki degré ak juróom ca bori Bakel bu ñu xoolee nag asamaan si dana xawi ami niir rawatina nag ci bori bëj gànnaar diggu réew mi ak bori sow dana gën a leeree nag ca boori Kolda ak Kédougou ci guddik tey gi la jëm nag ba ëllëg ci suba bu ñu xoolee nag suba ci ajjuma ji asamaan si moom dana leer bu baax ci boori bëj gànnaar gi rawatina boori Ndar ak Podor dana ami niir nag niir yoo xam ne dana xaw a takku ci li des ci dëkk bi yëpp rawatina boori bëj Saalum boori diggu dëkk bi ak boori sow ngelaw li nag dana wéyee ci biir géej wàlliyaan dugg ci sow dëkk bi ba tax na température yi dugg xaw a kawe ci sow dëkk bi rawatina boori Ndakaaru ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak juróom-ñett fanweeri degré ak ñett ca boori Ndar fanweeri degré ak ñett tamit ca Thiès fanweeri degré ak juróom ca boori Mbuur bu ñu jàllee nag ba dugg ci biir dëkk bi température yi dana gën a kawe lu tax nag muy ngelaw penku bi nga xam ne dana jugee Mauritanie ak Mali mooy dugg ci daanaka penku dëkk bi ba température yi dana dalee ci fanweeri degré ak juróom-ñett ca boori Diourbel jàpp fanweeri degré ak juróom-ñeent muy température yu boo xam ne dañ ko nemmeeku ci daanaka goxu penku bi yëpp tàmbalee ko ci boori Matam jàpp Bakel Tambacounda ak boori bëj Saalum bi lu ci mel ni boori Kolda mbokk yi ci tënk rek dañuy am dëkk goo xam ni dañ koy xaaj ñaar ci bëccëg gi danañ am ngelaw sow boo xam ni dana dalal température yi ci sowu dëkk bi rawatina boori Ndakaaru waaye nag bu ñu jàllee ci biir dëkk bi rawatina bëgg dem boori penku ngelawu armatan bi moo fay desandil tàngaay gu tar goo xam ne dinañ ko nemmeeku ci gox yooyu la lii moo doon xibaar yi nag ñu jox leen dig daje ba ëllëg ci leen xibaaru météo jërë ngeen jëf